asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp ñaan yàlla dool jàmm sa yow tey dañu ñëw si émission bu am solo si wàllu guro lii mooy guro moom defe naa ne jaratu sax di ko wane ñëpp xam nañ ko am na bu xonq bi am na bu weex bi moom la ñu di wane nii moom guro nag bu ngeen gisee ñu indi ko tey ay njariñam dafa bari xam nga dafa am ñaari mbir yu ko mag ñi daan jëfandikoo yu tax ñu ko daan jëfandikoo muy wàllu fatigue intellectuelle ak physique maanaam coono si sa yaram ak coono si sam xel moo taxoon mag ñi daan ko jëfandikoo pour mën leen téye ba duñ gaaw a sonn café nag guro nag li muy baax lépp baax si coono lépp dafa am benn ferñeent bu si ne ñu koy caféine caféine nag dafa nekk lu doy waar di excitant bu doy waar moom lay ragal ni sax xëy na propriété aphrodisiaque bi ne si guro moom moo tax ndax it mag ñi daañu ko jëfandikoo pour joraat seen kàttanu sëy mais caféine mi may fàttali keroog dama def émission si warga njëriñu warga wax ni warga dafa am caféine am si commentaire bi kenn ku ni caféine amul si warga ma ne ko nag dafa war a jàngiwaat ndax warga dafa am ñaar muy protéine ak alcaloïde mais alcaloïde yooyu caféine a ngi si biir théobromine mi ngi si biir théophylline mi ngi si biir te yëpp ay alcaloïde leen donc warga moo guro ñooñu yëpp am caféine ñoom bu ñu dégg caféine rek café bi ñu si dégg dañu foog ne si café la am rek or que petit cola am na caféine guro am na caféine warga am na caféine kon loolu baax na xam kon warga dafa am protéine yi mooy glycine lysine ak théonine donc am na glycine am na lysine am na théonine am na alcaloïde yooyu ay protéine lañ alcaloïde mooy caféine bi théobromine ak théophylline kon yooyu moom moo am si warga théobromine boobu ak caféine dañ koy amaat encore si guro gi ngeen di gis nii te it ay ferñeent yu am solo la di exciter am xel di exciter yaram di exciter ay muscle moo tax ñu baax pour dimbali ki nga xam dafay liggéey du gaaw a sonn attention aussi mu am ko moo tax ñu daan utiliser guro daana tax boo koy jël doo gëmmentu baax na si neexal sam xel même ñi nga xam dañuy jàng sax bëgg di mémoriser facilement nañuy lekk guro dafa baax dafay faciliter la mémorisation dinay nàmm am xel aussi kon loolu lu mat a xam la kiy jàng métier di ko jël daf koy dimbali ba métier moom gaaw a mook kon day defar am xel moom guro kon njariñ li am si warga daanaka am na si guro muy lu am solo mais caféine boobu li muy baax nag waroo ko jël en excès li guro baax da nga ko jël de façon limitée ndax caféine aussi bu baree ba bari mën naa indi ay jafe-jafe mën na indi dépendance di nga dem ba boo yëlu guro tey wala naanu atay sa bopp di metti loolu jël en excès bi moo koy mais boo ko jël de façon limitée du la indil jafe-jafe man maa ngi nii warga moo koy jël chaque jour benn yoon guddi ba guddi mais mosuma bañ a naan warga ba metti sam bopp c'est parce que dama koy jël xam naa ni ma koy jël naa xam toggin naa ñëwaat sa toggin warga ndax keroog dama leen ko diggoon jotuma si ñëw mais warga togg ko ba mu mel ni këriñ aussi taxul mu am njëriñ da nga koy togg mu ñor dafa war a ñor mais bu mu yàgg trop si sawara wi loolu day yàq warga day tax bu njëriñ da sa waroon am nga perte ko loolu baax na di xam kon ñi nga xam ni dañuy jël guro nañ ko jëlee façon limitée ndax bu yàggee mën na yëngal même ab xol mën na yëngal deret kon di ko jël baax na mais dee leen ko jël bu yem moom guro lu baax na nag baax na si maa ngi dañu ko fajalee maladie boo xoolee garab yu bëri yi ñu defaree yi faj asthme si garab tubaab yi wala yenn feebaru dënn yi dañ ci laal si ferñeent fi composé guro kon guro baax na boo ko lay jëlit ki am asthme bi ko jël daf koy dimbali lépp lu am caféine rek tey boo amoon crise asthme jël ko mën na ko calmer même café tey jii boo amoon crise asthme léegi def si tuuti rek si ndox naan dafay arrêté crise asthme caféine bee tax loolu baax na xam kon garab la day faj baax na mais excès moo baaxul ñi ko war a moytu nag mooy ñi am hypertension boo amee tension buy yéeg waroo jël guro lu bëri boo ciy ñam ngay ñam rek mais bu mu bëri ndax bu bëree day yéegal tension loolu baax na xam kon ñi am tension nañu moytu di jël
ak ñi am insomnie aussi yi nga xam seen nelaw dafa jafe nañu moytu di jël guro ndax day jëndi jafe-jafe ñi nàmpal duñ ko jël ndax day dem sa xale bi directement ñi nekk dañ en état de grossesse nañ moytu guro kon ki ëmb ak ki nàmpal dañuy war di moytu guro bu baax a baax kon loolu mooy contre-indication yi ak ñi nga xam ne dañu am ay feebaru xol mel ni yenn feebaru xol yi boo ko amee mel ni crise cardiaque mën nga éviter guro ndax mën na yokk sa rythme cardiaque mën na day jafe-jafe kon hypertension ñi am ulcère aussi ndax guro dafa am caféine baaxul si ulcère dafay irriter sa estomac loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax ndax bu baree ba bari mën na di ay maux de tête mën na di ay palpitation moom guro kon loolu ñu bàyyi mën na di ay nausée mën na dem ba wàcc loolu nit sax ñu bàyyi si xel bu baax a baax secret bi ñu leen jox nag si guro ñu koy may ñi nga xam ni surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy ragal surtout cancer ween bi boo amee cancer ween mu nekk si commencement bi ndoortali jëlee li ñuy wax crosse de cola guro bii fañ koy jëlee dafa am coque bu muy ne si biir la koy sàng ba lii du feeñ coque boobu boo ko jëlee nga weer ko moom woo nga wal ko mu nekk sunguf su ko defee nga jël ko di ko tooyal ak tuuti karité rek di ko diw si ween booy tëdd si kàttanu yàlla boo amoon donj dañ ma xëy dootoo gis moom crosse de cola ngeen bàyyi si xel muy secret wax nañ koy maye si guro question yi nit ñeen di tey ku njëkki daal daf ni moom daal dafay mel ni daal dafay am suuf si ay bëtam loolu ay soccet moo koy def li koy dindi mooy xobu daxaar wutal sa loxo ba mu fees si xobu daxaar nga baxal ko si liis ndox 5 minutes nga segg ko di ko sël moo di si xool si kàttanu yàlla dina dindi loolu ñuy wax ay soccet kii neen doom ji moo am végétation ñu bëgg ko opéré muy laaj solution végétation jarul opéré xale yi mu dal fa leen fekk ñuy xuuy bu ñuy noyyi sax dina bi day riir xobu njàndama si gën a gaaw njàndam man bari na samay xarit yu ma xud li ma ko tegtal si kàttanu yàlla seen doom fa la jaare wér njàndam ngay jël si loxo ba mu fees nga baxal ko si liitu ndox su baxee nga xale bi sëgg di ko suuroo bu ko def subaa ngoon si kàttanu yàlla la nga ma tàggu